actualité people yi dama koy doore ak benn audio boo xam ne fan yi dafa defoon bëm ci réew mi. muy audio Adji Sarr ak Mamour Diallo. Mamour Diallo kon bomb ah. voilà ñuy wax ne Adji Sarr moo ko enregistré ci benn waxtaan bu ñu seqoon ñoom ñaar. Adji Sarr nag ci audio bi Mamour Diallo mi ngi koy wax ni ko ay damay fay sama téléphone ak fayal lampe beeg. ay delloo buntu bi delloo buntu bi bëgguma ko may déranger affaire yu ni mel. bëggul vente loo tàkk sax. waaw li gën a tax sax audio bi gën a kii moo Adji Sarr xam nga moom ci fàttali moom Ousmane Sonko. moom dafa tumal Ousmane Sonko ñuy def ko tëddee. ba ñoom sax ñi ngi ci yoon amul ay doomu Sénégal yoo xam ne ñàkkoon na seen bakkan. léegi ne bi mu ñëwee ñu gis koo xam ni. Sénégalais jàpp na ne noonu Ousmane Sonko la. dem ak Adji Sarr ñu bëri jàpp na ne lii complot la. waaye suñu borom moo leen di weer. dëgg la waaw du samay kàddu quoi Sénégalais yi ak ñi gisee parce que dana gis suñu borom moo leen di weer ndax kii nga xam ne jàpp na ne am noonu Ousmane Sonko la. tey moo taxaw ak Adji Sarr ba koy di ko wax ne ko après procès beeg yooyu dina defar passeport nga dem tukki fu la neex ak yu ni mel. ñu lii mbirum dil la audio boobu nag ñu bëri dañ ko xaaratoon ci Mamour Diallo parce que Sonko daan def ay sorties di jox baaraamu tuuma Antoine Diome ak soxnaam ak ñoom ay général yu nekk ci réew mi ak njiit réew mi nee na complot bi ñoom la mais bii yoon ñu gis Mamour Diallo génn ci audio boo xam ne Adji Sarr da ko enregistré ca nag wax na ne Adji Sarr yor na yeneen audio yu gën a garaaw yi ci téléphone am yoo xam ne ay kilifa la ci enregistré. ay kilifa la ci enregistré. mais tamit wax ji yemul ci Mamour Diallo rek de. dégg naa ñu ciy tudd Bougane Gueye Dany aussi. waaw Bougane Gueye Dany ñu ngi koy tudd waaye man comme déglu ma audio Bougane wala gisuma image Bougane. non dañoo wax noonu ni Bougane moom it takk nañu laala na ci Adji Sarr. waaw xam nga Bougane danoo wax ni Bougane. ñu baal ma quoi tëdd na Adji Sarr. loolu la ñu wax. loolu la ñu wax information yi maa ngi ak moom waaye li problème mooy comme Bougane dafa wax te man dégguma Adji Sarr wax. dëgg la mënoo see waxaat. Sidi sax même Sidi nga xam ne dañuy faral di génn kii sax man gisuma ñu génn ko. loolu ay nit live dar koy wax. audio yi nag bu demee ba génn ba dégg audio boo xam ne Bougane maa nga ca ak la ma ca wax boobaa da doon ko indi. waaye mu leer naa ñu teg ko si table waaw ca man du ma gis kii rek wax ko man bu dee du ma non teguñu audio bi nee nañ mais Bougane laale na ci mooy information ba gën a leer mooy audio bi ñu jot ñun ñu teg ko ñëpp di dégg te xam ne enregistrement bi moom bu leer nañ la waaw boobu kenn du la ko nettali voilà boobu laa mën a kii quoi parce que boobu diglu naa ko dëgg la dama ko diglu ba mu jeex parce que damaa xamoon ne dinaa ñëw people ko man lépp lu may ñëw di ko def fii rek dama ko diglu avant may ñëw fii mooy rajo lépp lu fi jaar day leer waaw loolu mooy tax li nga xam ne dégg dama koy dégg ñu koy wax nii rek donte am na yeneen sax yu gën a garaaw yoo xam du Bougane yeneen la waaye comme loolu wax ci Bougane rek comme dégguma yooyu damaa dégg ay nit di ci wax rek mënu ma cee baasoo ci ñoom quoi tamit dëgg it jaru ko sax du dëgg ñu jàll ci leneen waaw léegi maître El Hadji Diouf xam nga mooy avocat Adji Sarr après moom dafa def sortie di wax ni audio yi du complot te lim jàpp sax mooy affaire yi mën a nekk deepfake xam nga machine mën nga ko yor yow màggat ba bàyyi la ma jël sa voix boo xam yaa ngi wax par exemple 5 minutes ma jël ko dugal ko ci machine bi léegi su ma demee tàppee su ma bindee salaamaaleykum yow comme yaay wax salaamaaleykum ma ni man la màggat machine bi day wax ni man la màggat loolu mooy deepfake hacker yi xam nañ ko quoi léegi nag Hadji Diouf foofu lay waxee nii technologie léegi toll na fu nekk ca li mu wax nag moom nanga kii nañ ko quoi loolu li mu wax lu am la nit mën nañoo bind affaire ki muy wax comme si que ne yaay wax nee na nag moom te comme technologie toll na fu nekk lii moom mun daal gëmul nii affaire kii Mamour Diallo la quoi voilà moom dafa jàpp daal affaire yi ay kii la ay kii rek la ay caaxaan la quoi. ay juufa ñu ko bàyyi ay fekk la. li mu wax moom. Baye Mbaye Niass MC. moom surtout Baye Niass la. wala xamu doomam moom moo génnee moom dafa wax ne yor na audio yi. bay di menacer waa nguur geeg yooyu. te nee na xam naa bu ma tuuti dina génne audio yi. donc am na ñeneen ñu wax yu jotoon ko waaye moom lañ ci gis parce que moom moo njëkk a def sortie en même temps bi loolu amee itam mi ngi dànkaam François Hélène Gueye parce que moom ci ñi ngay xam ne ñoo jàpp Adji Sarr la mu koy wax ne ko am na yeneen ay audio yu garaaw yoo xam ne moom jot na ko ci yoo xam ne Adji Sarr moo ko envoyé moom nag ci fàttali moo doon waxtaan ak Adji Sarr ci li mu wax di waxtaan ak moom ci kii bi parce que Adji Sarr dafa def ba sonn ni ko dama bëgg génn fi ma nekk loolu la Adji Sarr wax nee na ci liñ wax loolu ko Adji Sarr wax léegi ñoom ñaar bi nekkee di waxtaan ak yooyu comme Baye yaa def na droit ak yu ni mel mu indi affaire enquête donte da koo ñu ko xupp ci suñu borom wax ko ni ko bu fekkee ni yow lii maanaam loo kii la na leer ëllëg da nga dajeek suñu borom parce que doomu xam nga xupp ko rek ak li fi xewoon ak mars demoon mars ba ay doomu aadama ñàkk seen bakkan ak yu ni mel nee na fi Adji Sarr tiitee nag dem ba koy wax ni ko léegi nag li muy def ba génn ci lii mu ne ko mën naa laa génne fii indi la foo xam ni maanaam kenn du la fekk après ci la ko laaj fu mu nekk Adji Sarr sax xamutoon fu mu nekk parce que dañ ko doon déplacé tout moment voilà ba affaire Bougane boobu ci nga ko déggee ñu koy wax ci déplacement boo xam ne amoon na ci léegi déplacé gi ñu koy déplacé moo tax voilà moo tax xamutoon fi mu nekk quoi léegi ci la doon waxtaan ak Baye ba jox ko
ba bàyyi jot ci moom ci audio yi. audio yoo xam ne mooy audio yu garaaw yooyu noonu quoi léegi nag bàyyi moom xam naa waxagut ni day génne audio yi waaye daal Imam Ndaw mi ngi koy ñaan di ko audio yi da ko génne. pour mbir mi mun a leer. waaw bu ko defee kenn ku nekk xam foo féete parce que ñu bëri na la wëtam de. ah waaw da ciy baax. ku nekk xam fooy féete fooy teg sa bopp di njëgënaayu. waaw ah war nañoo leeralal askan bi daal ñu jàll ci leneen. Adji Sarr. ba léegi ak Ousmane Sonko. non naa leen bàyyi parce que El Hadj Diouf wax na ci Baye wax na ci loolu kii tout quoi léegi dafa am benn vidéo boo xam ne njiitu réew mi dafa ko def fan yi influenceurs yi mooy ñi nga xam ne ñooy faral di nekk ci réseaux sociaux yi. ca fes ci lool moo xam Instagram la wala Facebook wala Twitter yu ni mel léegi ñoom ci seen bopp nga xam da leen woowe influenceur njiitu réew mi dafa defoon benn vidéo ci jokkoo ak ndaw ñi mu ciy wax ñi leen mu ci ñaax ndaw ñi quoi di leen wax ni réseaux sociaux yi nan ko moytu ak affaire yu ni mel ba tudd ay influenceur léegi am ci koo xam nag Sankara Mbaye la tudd moom dafa génn comme ci ñoom la bokk muy défendre boppam di wax ne Macky Sall amul kenn ku muy dàggasanteel ku dul ñoom influenceurs yi mu ni loolu laa war naa mën a ñàkk ndax ñoom seen liggéey la ñuy def defuñu loo xam ne lu ñaaw la ci réew mi en tout cas ñi ngi toog di def seen liggéey ci internet bi kon Macky Sall ak kàddu yi yëkkati daal waru ko woon a yëkkati di leen ko jégleel ñoom influenceurs yi Sidi Diop waaw mi ngi wax ci diggante ma Queen Biz si ñoom ñaar son bi ñu def xam nga Wally Seck dafa génne woon kii Regine Thiaf après ñoom mu woo Queen Biz pour génn ak moom mu ngi daal musique bi kenn moomu ko waaw lu waay neex waay fi mu toll nii te moom nag Queen Biz la àndal waay Khalifa rapport mais tamit Sidi Diop nee na ko mu neex génn waay waaw loolu moom kenn aayoo ko moom mais instant bi moom diggante mag Wally comme guerre nee naa day mel ni sotti si asib rek la ndax damay gis di faral tamit même si podium Wally yi gis nga femme bi koy feccal. waaw Ndeye Banana la xaw ma nu mu tuddati sax. Ndeye Ndiaye Bane waaw Ndeye Ndiaye Bane mu ngi noonu nag. waaw gis nañ aussi tamit Sidi Diop dem jël beneen femme moom it teg ko ci kaw ko yow mu koy feccal. loolu yëpp mi ngi copié si Wally. waaw léegi sax moom sax mi ngi wax ci son bi bind ma Queen Biz mu ni 9h ba 6h du matin leen toog di nekk ci son bi quoi bi nekk studio. toog 9h ba 6h du matin di ko bind. mu wax Sénégal daal ni lii doo ay caaxaan ci moom quoi moom day liggéey. ah dëgg la comme kay waaw yal na leen yàlla lafal cat daal. nañu wóyandi ñun jàll ci leneen. amiin waay. 6000 problèmes. 6000 problèmes. waaw yaa ngi fàttaliku mooy jamono yu Wally fan yii ñu ngi doon tuumal Wally Seck takk suuf ak yu ni mel. moom moo génnoonu vidéo def loolu en même temps ay menaces yoo xam ne daf ko defoon ci Wally bi ñu ko porté plainte nag am na 6000 problèmes la ak Khalifa rapport weer woo xam ne dañu koo tëdd muy benn weeru bu leen tëj ci kaso bi moom nag démb ci vendredi bi la génn waaye dafa def benn vidéo xam nga comme nee na moom mooy làmbañu askan wi. mi ngi wax waaye indi ay gaari Wally yu méttee ci Wally Seck parce que nee na du tudd turam. voilà nit ki nag xam nga ci nit bu dee wax ci yow màggat. te tudd sa tur yow boo demee di ko plainte looy wax. léegi nag moom nag stratégie boobu la jël maanaam mi ngi jox xarit bi Wally Seck ay kàddu ak di ko wax lu nekk waaye taxul mu tudd turam mu ne nag wax na ko sax mu ne man ki may kii du ma tudd turam waaye daal am na ay kàddu yu safa-saf yoo xam ne jagleel na ko. te moo bàyyi rek. waaw tey moo bàyyi mu sedd ndax Wally tamit am na ginnaaw macha allah ñi ko bëgg réew mi ndaw ñi jox nañ ko bopp. kon naka bàyyi daal mu continuer liggéeyam moom mu nekk si lu mu nekk ndaxte nit bu la jiitoo nga naan ko sa koo wax naan ko sa tànk bi dëng na boobu daa fekk mu jiitu la. waaw siste dëgguma la sax mais noonu mu kii ñun seetaan nañ ko mais. ni mu waxee noonu boo ko dégloo rek attentivement di nga xamante ni wax ji nii am na borom. am na genre wax yoo xamante ni boo ko dee wax même boo tuddul turu nit ki tamit ñiy déglu ak ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan dafuñu ngi na jàpp la dinañ xam ne duum yi ngay waxal. mais daal lu may gën a conseillé Wally daal na continuer na dox bi rek te bu mu gestu. loolu nga digal Wally loolu laa gis de. ndax toog du gaaru Wally moom ci air bi moom man du ma ci tontu bu doon man la ma xam ne yow man ngay waxal tuddoo sama tur dama lay romb dox sama dox su ma xamee ni man ngay waxal sax dama lay romb dox sama dox. dañ koy wax ci Assane Diouf. dañ ko invité woon ci salon d'honneur bi am fële. Walfadjri voilà ci la doon wax di def ay révélation yu garaaw ci métier la Diouf ak yu mel waaye ñu leen ci gën a intéressé mooy li mu wax ni day tux yamba xam nga bëriwut kuy taxaw ni man damay tux yamba en public moom nee na tuxkatu yamba la te bu fekkee ne am na baat ci réew mi sax da koy légaliser ci réew mi da nga defee xalaasu Fallou Glass jàggi bu liggéey kii di ko kii donc am na xeetu feebar yoo xam ne nee na yamba yéen sax am na ay diwu yamba diwu yamba waaw maa ngi ay xeetu diw yoo xam ne diwu yamba la yoo xam ne mbirum yamba ci bokk ak yu bëree bëri moom foofu lay gisee quoi mu ne nag bu fekkoon ne nag am na baat ci réew mi wala ndekk na dara ci réew mi moom
dina légaliser yamba ji bu ko defee yéen sax ngeen ci mën a kii. ndaw bëri dox déet duñ ko laalale loolu koy du ma ko laal. da ko laal toog Sénégal dafa nekk ci ay dof doy na sëkk nag Boy Ndiaye. moo Diouf lan la naral suñu gaal gi nag moom it. waaw loolu wax na ko sax maanaam ñi wax ne defloo nit mu ne ñi koy tux am na beneen xeetu cigarette bu mu wax ne nañ ko bàyyi di ko boole ak moom ñi tux yamba nañ tux yamba ji rek. mais nag gars yi dégg ko bàyyi ko noonu moom Diouf. waaw. doy na waar de. ñun daal bu mu ñu yokk ay dof moom li fi nekk moom doy na sëkk ak barke. nañ xool leneen rek. dafa am benn tiktoker boo xam ñu ngi koy wax Tafi. Tafi wi. Tafa la tudd. ñu ngi ko Tafi. waaw moom nag dafa am ay vidéo la motifam yu génn. parce que daf doon jokkoo ak benn xale bu jigéen. après su meeku xale bu jigéen bi ci la ko capturé kii yi daal koy tas ci internet bi affaire bi nag xaw a jaaxal Sénégal yu bëree bëri ndax moom ak fi mu nekkoon ci TikTok bi ak ni ko gars yi doon chiffre yu ni mel. jaaxal na nit ñi waaye moom après ñëwaat na di jégalu quoi di jégalu Sénégalais yi après di wax ni moom sax est-ce que du bàyyi TikTok bi sax far. dafa am benn vidéo nag boo xam après yaay bi ñu ko ci interpellé laaj ko ci mbir mi dani bi mu ko gisee parce que daf ko laaj ni ko envoyé ma vidéo yi ne Tafi daal koy envoyé vidéo yi moom xale bu jigéen bi rek mu ne ko yow sa yas yi mu daal koy envoyé ne bi ko xoolee dafa ree parce que dani ko kuroon ay sa dàmp bala ca lan yaay ne na bi xoolee vidéo yi dani ca dàmp bala ca dàmp bala waaw moom affaire du fa ko soog quoi léegi nag muy wax ne ko nam mooy yaay ji sax ñu bëri nee nañ dafa doon défendre doomam day défendre doomam parce que nekkul di kii parce que nee na après Tafi mi ngi wax di tiit ak yu ni mel mu ne ko yow dalal yow lii nga yor ni moom la ñëpp wër doy na waar ndax yaay ji nee na moom Tafi daf ko ragal ba bu defee benn affaire moom ba affaire bi kiiwee daf ko choqué woon pour moom mi ngi doon xalaat nan lay jàkkaarloo ak yaayam ak bu demee lan la fay fekk mu ñëw yaay ji accueillir ko dalal xelam ndaxte nee na góom doo ko fekk mi metti nga xolli ko bëgg see defaat yeneen da ngay gën a sonal borom mais tamit foofu d'accord naa si ak moom sa doom bu amee problème jégal ko nga waxtaan ak moom mais loo xam ne nag image yoo xam ne nekk na du foye ba faaw amul góor la parce que ëllëg dina toog ay sëtam di gis wala ay jabaram ay awram jëkkëram ci internet bi loolu du ko neex kon boog nañ bàyyi xel bu baax a baax TikTok yi ñuy def ak sina bi nañ ci bàyyi xel te xam ne ëllëg mag la ñuy doon te war nañoo joxe benn référence boo xam ne comme exemple boo xam ne ku ñëw rek fa lay jaar mu nekk lu baax boobu surtout ay vidéo yu mel noonu nga xam yow ay appel vidéo ñu la koy woo di la sumiloo man daal am na faiblesse de doy na war de allo da nga wuy appel vidéo yow ata ñu jàll ci leneen Boy Ndiaye maa ngi ci koor lañ ne ci koor lañ ne safrula léegi dama koy jeexale ak Ahmed Aïdara moom dafa démissionné ci D-Média donte ci kii texte bi mbind mi ngi wax ni relation professionnelle la gënu mel mais Sénégal yi gis dañ ni avant muy démissionné bi revue de presse bu mujj def foofu suba gi danoo gis day def revue de presse mais en général day dem ba ci digg bi rek gars yi dagg ko indil ko ay Covid rek situation Covid bi la xaw ma ay si générique boo xam ne Covid bi la mu def ko ay yoon ca démission laa nag bu tuddee Sonko wala yooyu rek ci la affaire yi di ñëwee léegi nag xam naa nag Sénégal yi jàpp ne loolu moo tax nag bokk na ci li tax mu démissionné parce que avant loolu Sénégal doon na ko artu ngir mu bàyyi parce que mënut a nekk maire bu noppi di politique après bëgg ñëw di def revue de presse Sénégal ñoom Babacar Diagne ko loolu lay dakk mais ñoom dañoo lànk parce que jàpp na ne loolu war naa mën a nekk mu Ahmed Aïdara waa D-Média tamit dëkkuñu ko comme moom du gisul lu ko tax muy démissionné ci loolu liggéeyam la léegi nag bi affaire yi dem ba mu yàgg revue de presse boobu doon def ñu koy dagg ak yu demee la Sénégal jàpp na loolu moo tax muy démissionné bi mu démissionné nag dafa indi benn maison de presse voilà parce que dafa créé benn chaîne YouTube boo xam ne bi nga ko tuddee 2A TV Ahmed Aïdara voilà moom la kii bi nekk léegi nag mu ñu foofu fa lay defee revue de presse am bi fa la nar a sotti lu mu yor yëpp waaw mu ñu lundi lay tàmbali képp koo xam yaa ngi doon suivre revue de presse Ahmed Aïdara am na foofu la koy defee quoi léegi nag moom muy revue de presse bi daal fa la koy defee ak yeneen actualité yoo xam ne sax wax na ni dana fa am quoi muy xam moo xam politique fait divers économique yu ni mel mu ni kon gars yi ñi nga xam ne ñu ngi doon abonné ngir kii bi rek nan xam ne am na yeneen kii yoo xam ne dana fa am insha allah kon am na jox leen rendez-vous foofu jox na rendez-vous waaw mën na ko lii de mooy kenn mënut dara nag waaw mi ngoogu nag ñu jàll ci leneen jeex na kay jeex na fa la yam